ki Sénégal yëpp wóolu ba jiital ko ñu koy wax président de la République bërëb bii mooy bërëb bi muy liggéeyee waaye bërëb bii mooy këram gi mu dëkk. Président de la République bi ñu fal tey ci bés boo xam ne bés bu am solo la ndax tey la waat ni sénégalais yi kóolute gi ñu am ci moom dina def kéem kàttanam ba du leen wor, dina def kéem kàttanam ba li ñuy xaar ci moom mu matal ko. jóge ci waat boobu dellu si fii ci kër gi fekkoon fi ki ko fi jiitu woon muy président Macky Sall ñu saafonte mu gunge ko mu yet ko lenge wala caabi kër gi. kon tey bés bu mag la ci Sénégal ñu dellu sant yàlla bi mu amee ci jàmm ak tey ak dal, dégguñu ci benn musiba. ci cadre boobu nag lañu président Bassirou Diomaye Faye woolu ñu ñëw wuyu si ko mu waxtaan ak ñun wax ñu ni dafa am yéene wala sax dafa dogu ci dénk ñu li nga xam ne mooy élimaanu jëwriñ yi nga xam ne moo war a nekk ci bopp gouvernement bi. ñu nangul ko nag te di ko ci gërëm ndax fàttaliku leen ay bés ci gannaaw ba ñuy tëj suñu campagne électorale dama waxante woon ak sénégalais yi ne leen Bassirou Diomaye Faye kenn la ci ñun ñu bokk nag projet wër ay at di wax ak sénégalais yi ci projet boobu jaay sénégalais yi projet boobu ba ñu bëri ànd ci ma leen woon nag bu ñu doxee ba yàlla def ñu fal ko nun duñu dem toog di ko seetaan dañuy ànd ak moom ci liggéey bi fu mu teg tànkam ñu teg ko fi ba yàlla may ñu ci ndam ndax ndamu Bassirou Diomaye Faye ndamu président Bassirou Diomaye Faye mooy suñu ndam ñun ñii. kon bu ñu dellu seet xalaatam méngoo woon ak loolu mu doy luñu ba wooñu bëgg ñoo dénk lu toll nii dañuy dellu sant yàlla waaye gërëm ko moom it ci confiance boobu. di waxaat Sénégal yépp nag ni liggéey bi seen liggéey la du liggéey président de la République Bassirou Diomaye Faye du liggéey premier ministre Ousmane Sonko waaye liggéey kenn ku ne ci ñun la. kenn ku ne fa nga ne la nga ca war a def na nga ko def ndax bu Sénégal baaxee ñun ñëpp la baaxal. li ma leer ba leer mooy projet bi baax na gis-gis bi leer na nañ te ñi ko jiite it dañ def seen kéem kattan ba coppite bi ñu leen dig dina am ci réew bu soobee yàlla ba ñëpp gisal ko seen bopp. waaye kenn ku nekk jox nañ la cër joxuñu la cër jox nañ la ndomb tànk joxuñu la ko kenn ku nekk na xam ni ñoo bokk réew mi te leem ci war a def mu def ko. ñuy rafetlu nag taxawaayu sénégalais yi rawatina ndaw ñi ndax keroog bésu élection beeg léegi gis nañ leen ñu jël ay matuwaay dugg ci dëkk bi te kenn santu leen ko. déggu leen Ousmane Sonko def conférence de presse déggu leen président Diomaye Faye digle ko waaye ñoo ko def spontanément jóg dem di setal dëkk bi ba fi mu ne nii gox yu bëri boo fa demee day mel ni ay machine dafa jaaroon. loolu la ñuy xaar ci sénégalais bu ne ñun citoyenneté la ñu woote don de soi pour la patrie la ñu woote amul kenn ci ñun koo xam ne lañ tax ñu sonn ñu ngi cee xaar ay weccet wala jaajëf dañuy liggéey ngir yàlla. ñu ciy woo sénégalais yépp ñu gën a takk suñu ndigg jàppale président Bassirou Diomaye Faye rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci projet bi lu ne ñu daj ko ci ay ati at. ñu leen di gën a woone leen nag liggéey bi tey lay tàmbali ndam amagul de fii ak juróomi at dinañu xam ndax jege nañu tuuti wala avancé nañu ci yoonu ndam am déet. kon jamono liggéey lañu toll lañ doon def démb yàlla joxuñu nguur ñuy def lu ñu mën di def ay action citoyenne tey lañ ko war a gën a defati te kenn defu ko ngir lu neex président Bassirou Diomaye Faye waaye dañ koy def parce que ñun ay patriotes lañu. ay citoyen lañu dañoo gëm suñu réew. ci fan yi nag wala ci waxtu yi di ñëw bu soobee yàlla dinaa jébbal président Bassirou Faye
ni ko constitution bi waxee dinaa ko jox proposition gouvernement mooy góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene tabb ñu nokk ay ministre délégué wala ay secrétaire d'État pour ñëw liggéey ngir askan wi liggéey la ñu wax nag waxuñu nguuru coono la ñu wax waxuñu nguuru loxo yu set la ñu wax waxuñu leneen ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla dinañ ko wala ci waxtu yi di ñëw ci lu gàtt dinañ ko jébbal boobule liste bu ko defee moom it mu approuvé ko ndax loolu la constitution wax Sénégal am gouvernement bu bees te loolu doon rek acte bu njëkk ndax la ñu war a jëlaat ci réew mi dénk ko ay loxo yu bees bëri na waaye dañuy commencé ci li nga xam ne mooy li farata muy defar gouvernement ba noppi doogu jublu ci leneen kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di dellu gërëm président Bassirou Diomaye Diakhar Faye asalaamualeykum wa rahmatullah